asalaamaaleykum sunu mbokki Sénégal ñi ngi leen di nuyu ku ci nekk ci turam ak santam di leen dalal ci sunu émission bi ñu dippee ëttu pasteur yi émission bi nag liñ ci jublu mooy xamale leen ak pasteur yi nga xam ne bokk nañ ci njabootu Seydina Issa almasi bi Yeesu Christ te nekk fii ci biir Sénégal tey jii nag dañuy dalal kenn ci ñoom muy mag ci ñun muy kilifa ci sunu biir ñu koy wax pasteur Waly Sarr pasteur Waly Sarr nag bokk ci ñi nga xam ne mën nañu wax ne ñoom ñoo gën a yàgg ci jàngu bi fii ci biir Sénégal bokk ci pasteur yi nga xam ne liggéey biñ fi liggéey rëy na ñu bëgg nag tey jii waxtaan ak moom ngir ñu xam mooy kan ndaxte kilifa la fii ci biir réew mi kilifa la ci biir njabootu Seydina Issa almasi bi Yeesu Christ kon pasteur Waly Sarr maa ngi lay dalal ci sunu émission ëttu pasteur yi. jërëjëf pasteur Ahmed maa ngi lay nuyu. te di nuyu ñëpp ñi ñuy déglu te di ñu seetaan ci waxtu bile maa ngi leen di naan jërëjëf ci seet si ngeen may seet si saa su ne di mébétu maanaam lu jëm ci dundu nit ñi parce que loolu yàlla moo teg loolu ci seen biir xol ngeen di dox di dem ci pasteur yi di leen laaj di leen nemmeeku loolu am na solo te mën nañ ko wax askan bi maanaam nemmeeku leen aussi parce que lépp lu ñuy def ngir seen njëriñ la du nekk simplement pour suñu njëriñ mais dañ koy waxtaanee di ko def pour seen njëriñ kon yàlla nañu yàlla jox wax xalaat ak xol buñ koy séddalee ak ñi ñuy déglu ak ñi ñuy gis nañu yàlla barkeel. jërëjëf pasteur Waly buñ nee pasteur Waly Sarr ku nekk day xam ne kooku doomu dëkk bi la tigi waaw nga wax sunu mbokk yi ñuy seetaan di ñu déglu fan mooy sa cosaan pasteur Waly. pasteur maa ngi cosaanoo Foundiougne ci région Fatick et ci dëkk bu ñuy wax Mbassis Lo foofu laa juddoo foofu laa màggee ba ay at laa fa def Foundiougne laay doon jànge et armée moo ma génnee foofu bi may duggee armée. kon nekkoon nga soldat nekkoon naa soldat. kon yow liggéeyal nga Sénégal. liggéeyal naa Sénégal. et loolu daal moo ma génnee Foundiougne dem armée dellu si nekk Dakar ba tey. waaw fii ñu la fekk pasteur dafa mel ne ab daara la bu ñuy jàngalee te yaakaar naa yow yaa ko yilif mën nga ñu wax tuuti fii nga nekk bërëb bi nga nekk fii ci Kër Massar. bërëb bi ma nekk Kër Massar xaw naa fi am diir tuuti ndaxte bi ma yàlla woowee ci liggéeyam li ko dalee ci 1986 la ma yàlla woo ci église am ci njabootam mais maa ngi dugg si fii 1988 kon fii
depuis 1988 ba 96 nekk naa fi de 96 ba 2002 ñu affecté ma Kaolack mais 2002 ma dellu si encore depuis 2002 ba tey maa ngi fi mais fii kër gi en 1970 la waa Amérique jënd kër gi samp fii daara ji. en 1970 fii ci Kër Massar. waaw Kër Massar diggante at boobu ak léegi soppeeku na de. soppeeku na lu bare. parce que pour àgg si fii da nga doon traversé maanaam forêt. mais léegi xëy na forêt bi mu ngi fii mais diggante institut biblique fi ñu nekk ci bërëb bi ak dëkku Kër Massar bi. forêt la woon encore. kon léegi forêt boobu yëpp dañ na. waaw ñëpp a fiy dëkk. Kër Massar dëkk bu ngand la dëkk bu rëy la actuellement. lan mooy sa liggéey fii ci daara yi ñu nekk parce que boo xoolee ci bunt bi dañu bind institut ci nasaraan. institut biblique ak théologique maanaam daara ji nga xam ne biblique ak théologique loolu mooy lan pasteur. institut bi maanaam école la bu ñuy tàggatee ay ndaw te ndaw yooyu bu ñu paree nekk ay pasteur maanaam tàggat boobu ñu ngi koy jëlee ci bible bi. téere yàlla. waaw bible bi am na solo ndaxte fu sori la jóge yegg si fii Ndakaaru Sénégal soppi nañ ko ci séeréer. soppi nañ ko aussi ci wolof. ñu ngi koy soppi ci pulaar. ñu ngi koy soppi ci ay làkk yu bare ci Sénégal. kon bii ñu yore nii mooy bible bi ci séeréer lañ ko def nii. ci séeréer lañ ko def nii. dëgg la kon lii la ñuy jàngale fii. maanaam former ñëpp ñi nga xamante ne yàlla woo na leen ci liggéeyam. bu ñu ñëwee fii ñu tàggat leen ñetti at. ak benn at stage maanaam ñu yóbbu leen ci benn pasteur. pasteur boobu aussi tàggat leen ci ay fan. xëy na pour compléter maanaam mëtal xëy na li institut deful ci ñoom pasteurs yi nekk ci àll bi nekk ci réew yi ainsi de suite ñoom danañ suivre kooku ba defaat encore ci ñoom xëy na leneen loo xamante ne institut bi defu ko ci ñoom. waaye institut baa ngi fii pour tàggat ndaw yi. li dem ci bible bi théologie bi nag maanaam li jëm ci yàlla ci boppam. foofu yàlla dañ koy gëstu. ba xam moom mooy kan. jàng bu xóot la. jàng bu xóot a xóot la. yàlla mooy kan. parce que ñu bari dañuy naan kenn mënu ko xam waaye yàlla feeñu na nit ay nit. kon nag mën nañ ko xam. xam boobu la ñuy joxe fii. yow nag yaa jiite daara ji di institut biblique et théologique. waaw maa ko jiite depuis 2002 ba tey. maa ko jiite maanaam assemblée de Dieu. église bi kóolute bu ñu am ci man. dénk ma ko gis naa ne ñoom itam ñu may gunge. ci kóolute boobu. ñun ñëpp ñu jàppandoo jiital ma ci institut biblique bi. waaw pasteur am na laaj bu ma la bëgg a laaj ndax da nga tudd léegi assemblée de Dieu. dama dégg ne. Sénégal kuréel gi nga xam ne moom moo lëkkale woon ñëpp ñi bokk ci liñ naan jàngu évangélique bi yow jiite nga ko ay at rax ci dolli itam yow yaay kilifa bi jiite assemblée de Dieu waaw. assemblée de Dieu mu ngi bàyyeekoo fu sori maanaam Amérique amoon ay nit yu doon jàng téere ba xel mu sell mi feeñu leen. mu mel ni keroog bi taalibe yeesu ya ci bésu Pentecôte l'an 33 li leen daloon keroog foofu dal leen ci Amérique. foofu la assemblée de Dieu soqee ko ñoom nag mi amoon xel mu sell mi commencé di lawal affaire bi ci biir àddina ba yegg si fii Sénégal bu ñu yeggsee fii Sénégal nag ñoom itam bëgguñu def ay église fu ne mais loolu moo leen indi
waaye bu ngeen defee ay église fu ne aussi il faut que église boobu am ñoo xamante ni ñoo yor église yooyu. ay njiit ay njiit. moo tax ñu samp église bi alors donc assemblée de Dieu foofu la soqeekoo ba fii. te law nañu fii ci Sénégal. ba gox bu nekk ñu nga fa. waaw dégg naa ne daanaka ci 14 régions Sénégal bi yëpp assemblée de Dieu ma nga fa. 14 régions yi yëpp ñu nga fa. ndaxte suñu gis-gis. mooy ñu laal sénégalais bu ne. pour mu mën a dégg kaddu yàlla. jaaree ko ci téere bi. nekk naa njiitu lu ñuy wax fraternité évangélique. waaw du Sénégal. mooy kuréel gi yore wala boog lëkkale ñëpp ñuy évangélique yi ci Sénégal. ñëpp ñi lëkkale. évangélique yi nekk Sénégal. nekkoon naa seen njiit lu dal fukki at. yàggul laa ko bàyyi ndaxte dafa xawoon a diis bu assemblée de Dieu biñ ma jëlee. def ma njiit assemblée de Dieu. def naa benn at nekk njiit assemblée de Dieu ak fraternité. mais comme at boobu moo nekkoon sama mujjum at. ci fukki at yi. moo taxoon ma ne mënatuma jël loolu parce que day diis ci man. dëgg la waaw moo tax ma bàyyil ko ki fi ne tey. na ko yàlla dimbale. amiin ci turu Issa. amiin jërëjëf. pasteur kon sunu mbokk yi ñuy déglu di ñuy seetaan itam assemblée de Dieu dafa nekk buñ koy wax ngir sénégalais yi mën ko xam dafa nekk lu mel ne ab tariixa ci biir njabootu Seydina Issa almasi bi Yeesu Christ. waaw wante pasteur nag am naa laaj boo xam ne sénégalais yëpp dañ koy laajte. muy ñu ci ëpp mooy lan mooy pasteur. waaw. ndaxte dañuy dégg pasteur. ñu ci bëri wante dañu umpale lan mooy pasteur. ndax mën nga ñu wax nga firil ñu lan mooy ab pasteur ndax pasteur nga yow. jërëjëf pasteur Ahmed laaj boobu ci xol lay jóge. te tontu li aussi war na jóge ci xol. ndaxte turu pasteur bu ñu xayma wax ji seetlu mën nañu wax ne yàlla moo njëkk a doon pasteur. yàlla ci boppam. waaw loolu bëgg naa nga leeral ko mbokk yi ñuy déglu di ñu seetaan. ndaxte bu ma ñëwee ci lu ñu tubaab di wax terre à terre. waaw nga jënd xar jënd nag jënd béy faw nga toppatoo leen kon pasteur nga. waaw parce que yaa ngi leen di toppatoo boobu mooy il faut que nga jox leen ñu lekk. waaw il faut que nga jox leen ñu naan. te uutal leen béréb fu ñuy bëgg di fanaan. kon pasteur saytukat la. pasteur dundalkat la. looloo tax ci Daawuda. waaw ci téere Saboor. nee na yàlla mooy sama pasteur. moom Daawuda gis na ne yàlla mooy sàmmkatam moo koy sàmm. wax nga wax bu am solo. sàmm pasteur ab sàmm la. ak sàmm mooy pasteur. fépp foo déggee ne pasteur la tegal ci wetam ne kii sàmm la. kan lay sàmm. kan lay sàmm njabootu yàlla. naka la pasteur bi ñëwee ci ancien testament maanaam. kóllëre gu njëkk gi kóllëre gu njëkk ja. yàlla tuddee na foofu aussi turu pasteur. ndaxte njiit ya nekkoon Israël. yàlla dënk leen ne sàmmal leen ma sama njaboot gi. ñoom dañu dem ba sàmmatuñu njaboot ga di sàmm seen bopp. yàlla ne leen danaa indi nag sàmm bu baax bi sàmm bu mag bi kooku mu tuddee na ko Isa. pasteur. kon moom ci boppam bu mu ñëwee nee na man maay sàmm bu baax bi
sàmm bu baax bi day joxe dundam ngir ay xaram kon nag kooku bi mu ñëwee joxe na li waral turu pasteur ndaxte pasteur il faut nga aar il faut nga dundal alors mais dañ la ko dënk parce que moom ci boppam dafa ne baay maa ngi lay ñaan ñi nga xamante ne yow yaa ma leen jox nga gardel leen ma ko kon Insa moo wax jooju kon nag Insa ne man aussi dinaa tabax sama jàngu maanaam bi ma dee ba dëkki dinaa dem xel mu sell bi dina ñëw su ñëwee danañ dugg ci biir àddina ut ay nit ñu gën sama jëf jëf ja mooy dee na ngir suñu bakkaar dëkki na pour wone ne moom ci boppam amuloon bakkaar kon nee na yéen ñi jot xel mu sell mi dem leen wax ji ngeen waxe ko ci biir àddina yëpp maanaam képp ku gëm bokk na ci njaboot gi njaboot googu nag dinaa am ñoo xamante ne man ci sama bopp dinaa leen génnee ci biir njaboot bi pour mun a aar njaboot yi génnee boobu moom la ñuy wax pasteur yi kon du ku jóg rek pasteur nga déedéet yàlla mooy tànn pasteur yàlla moo tànn pasteur ndaxte dafa mel ni oote la te Seydina Isa nee na yàlla dafa jox ñenn ñi nekk ay waxkat maanaam ñiy waare ay waarekat ñenn ñi mu jox leen ñu doon ay missionnaire lu ñuy wax missionnaire jóge fii dem beneen réew jàngale fa ñeneen ñi fu nit ñi baree ngeen de tey moom dañu am évangélisation maanaam dañu am waare bu ñu war a def ñu tànn kenn mais kenn kooku yàlla moo ko tànn pour liggéey boobu loolu rek mooy liggéey loolu mooy liggéeyam am encore keneen koo xamante ne day wax maanaam bu seetee lii yàlla digle fii te loolu siwagul mu siwal ko am koo xamante ne aussi pasteur la saytukat la ak jàngalekat kon loolu yàlla mooy tànn nit ñooñu ci biir njaboot ji dénk leen nag ne lii mooy sama jàngu yoral leen ma ko kon buñ la dénkee dara foog nga saytu ko kon bu ma déggee waxu pasteur pasteur sàmmkat la waaw nit ñi lay sàmm wante yow dafa mel ne li mu déggee bu baax sax li ci ëpp itam ci biir jàng bi ngeen di nekk pasteur yi waaw ñu ngi ci biir jàngu bi di tàggat maanaam njabootu yàlla bi mu ñu dénk parce que yàlla moo la dénk moo ko dañ la dénk waaw kon bu ñu la dénkee saytul dundalal defal lépp lu la war ngir un jour benn bés boo koy delloo li mu la joxoon nga delloo ko nu mu waree waaw pasteur waaw pasteur Waly Sarr dama seetlu benn mbir dama ñëw fii nga nekk ma gis ne da nga am soxna am ay doom macha allah benn soxna nag nga am waaw am ay doom waaw pasteur kon day am soxna day yore këram day waaw mbir mi leer na ci biir waxu yàlla nee na pasteur maanaam saytukat pour mu mën a saytu njabootu yàlla war na mën a saytu njabootam d'abord kon dafa war a am njaboot war na am njaboot nekkul rek ne njaboot maanaam ci français spirituel mais njaboot boo xamante ne am nga ko ci sa biir kër am soxna am ay doom am soxna am ay doom naka ngay dundalee sa soxna naka ngay dundalee say doom di leen aar boobu expérience boobu faw nga am ko mën ko yóbbu nag pour dundal aussi njaboot bi la yàlla dënk te pasteur da nga ne ma loolu yàlla moo ko wax ci téereem bu sell bi ci téereem bu sell aha képp ku ko seet ci biir téere bi gis ko moo tax yéen pasteur yi ngeen di am soxna wut am ay doom yore seen kër waaw parce que am na solo am na ñoo xamante ne xëy na yàlla aussi moo leen baaxee ñu mën bañ a am soxna am na pasteur yoo xam ne mën nañu bañ a am soxna mën nañu bañ a am soxna mën na nekk loolu itam mi ngi ci téere mu ngi ci biir téere bi
kooku aussi yàlla ko jox mu yem ja te dem defi lépp li ko yàlla soob pour mu def ko waaye nag nee na ko jarul ngay ut jabar ni nga nekk noonu baax na te am na ay firnde yu bari maanaam apôtre Paul mel na loolu ci biir Ancien Testament aussi gis nañu ne yàlla dem na ba wax Jérémie ne yonent yàlla Jérémie bul am jabar jaru ko de Jérémie déggal na boromam waxal na ko lépp lu mu ko jox pour mu jottali ko waa réewam def na liggéeyam def na sasam bañ a am njaboot kon ab pasteur war na mën a am soxna am ay doom wante bu dee itam yàlla da ko woo ne ko kat liggéeyal ma te nga dummoo yu soxna du am soxna waaw te jox nga ma ci benn firnde Paul wante ku am njaboot dundal ko normal waaw pasteur yow noo yoree sa njaboot damay te dama ciy yokk ne bi ma ñëwee seet si pasteur Waly gis naa ne macha allah yàlla barkel na ko ak ay doom wante itam jël na ay njirim yoo xam ne dañu ñàkk seeni waajur mu uuf leen def leen ay doomam waa ñooñu ñëpp noo leen di wax nga dëgg waaw léegi xaw na jafe faaw nga liggéey nga am yenn yi mën a yore njaboot wax nga dëgg waaw yàlla su la woowee ci liggéeyam faw mu gëstu la gëstu bi mooy dina la jox ay xalaat ci biir xalaat yooyu mën nga dem ba am parce que lépp lu la jox njëriñ la Yeesu dem na ba ne nit du dundee mburu rekk waaye wax ju jóge ci yàlla ci boppam dund la waaye du ñu lekk kayit yi déedéet du ñu lekk kayit yi moom waaw mais ci biir kayit yi am na ay xel yu bari yu fi ne te buñ ko jëlee méngale ko ak suñu dundee ko wax jooju dina meññ ci ñun jëf joo xamante ne buñ ko jëfee gis ci njëriñ maanaam liggéey mais lan mooy sa liggéey sama liggéey tey pasteur nga dëgg la waaw mais ndax dafa am kon leneen looy yëngatu ci li may yëngatu am na élevage da ngay def élevage am naa élevage ci li may yëngatu aussi damay béy tool baa ngi fii ci Kër Massar fii ci biir Kër Massar ci biir institut bi waaw tool baa ngi fi te lii yàlla def keroog bu mu sàkkee Adam ak Awa ci biir tool la leen tàmm daf leen dugal ci biir tool ne leen liggéey leen ci biir tool bi te sàmm tool bi kon loolu ba tey foofu la ñuy tàmbalee képp ku ñëw fii ci daara ji dañuy naan yàlla ci boppam jox nañu suuf jox nañu ndox kon mën nañu liggéey suuf si kon da ngeen ni soññ ñi nga xam ne dañu bëgg nekk ay pasteur da ngeen leen ni soññ ñuy liggéey di daan seen doole boole ceeg liggéeyu pasteur bi ñuy def waaw ndaxte sooy wax nit ñi ne def leen lii te yow doo ko mos a def day mel ni ma ko mën a waxee seen dund def la soxalul dëgg la waaye buñ la gisee ngay def nga ne leen def leen dinañ wax ne li tax moom mu sax ci di ko def am na ci njëriñ pasteur man damay dégg fii Sénégal ñu naan yéen pasteur yi yéen seen kuréelu pasteur yi seen jàngu yi ñu mel ne waa Amérique ndax tudd di nga fi Amérique nee nga sax bërëb bii ñoom ñoo ko jënd te njalbeen ga waaw ñu ne waa Amérique dañ leen di tuur xaalis bu bari damay dégg lu mel noonu ndaxte ku nekk xam na ne Amérique chrétiens yi ñoo fa ëpp njabootu Yeesu Christ ñoo fa ëpp jàng yu bari na te am nañ doole da ngay gis jàng boo xam ne am na 2 junni nit am na 4 junni nit man mii gis naa ko ca Californie dama dégg nag ne yéen daal dañ leen di tuur xaalis di leen tuur rek waaw xel moom mën na lambaatu xel moom mën na xalaat lu ne waaye dëgg ji moom mën na am sax xel mi lambaatu walla di ko gëstu mën na bañ
àgg foofu ci dëgg boobu foog rek ne li ma xalaat loolu la nit ñu bari xëy na ñu ngi foog ne ay tubaab ñoo ñuy jox xaalis rawatina américain ay rawatina te américain gis naa sax élection yi am Brésil wax nga dëgg ñu ne jàng bee ca jàpp ndax am na fa doole ba ka gañe élection yi waaw ñu mel noonu dañ leen di dimbale wax nga dëgg waaw donc ñun fii waaw dañuy daan suñu doole ndaxte Yeesu dafa ne képp kuy jiw évangile dundee évangile alors ñoom ci seen bopp loolu la ñu xamoon ne ñu ngi war nañu jiw évangile kon war nañu dundee évangile kon ñun ci suñu bopp bu ñuy tendre suñuy loxo rekk ci ñoom day mel ni ñoom ñooy jiw évangile di dundee évangile ñun duñu jiw évangile di comme duñu jiw évangile di dundee seen barke fale or que yàlla dafa ne ñoom lu ñu am foofu ñun aussi mën nañ ko am fii dañu jiw di récolter ñun aussi nañu jiw bu ñu jëwee dinañu récolter kon wax boobu amul wax jooju njort la rek bu nit ñi am njorto la njorto kese la waaye li Yeesu wax man ci loolu laa gëm jiw leen naka la mën a amee mën nañu béy te xam naa pasteur yu bari tey jii ci àll bi ñu ngiy béy mën nañu sàmm xar béy même duñ koy waxee poulet waaw ginaar waaw boo demee am na poulet de chair. pasteur yu bari yoo xamante ne am nañu ganaar seen kër waaw man gis naa la ak ay nag fii sax am naa nag fii ay nag ay ay nag waaw gis naa la ak ay nag kon man sàmm laa kon bu ma demee ci église bi ne leen yàlla mooy suñu sàmm mën naa wax aussi ne bu ma rombee sama nag ba ne seen ma mën na wax ne waa li mooy sama sàmm li tax parce que dama koy yóbbul lu mu lekk dama koy yóbbul lu mu naan wuutal naa ko fu muy fanaan kon yàlla aussi du ñu bàyyi noonu ndaxte dénk nañu njaboot moo tax mu ne comme nit du dundee mbuuru rek walla mbuuru am na ci kon mbuuru bi naka laa koy wuutee waaw moom ci boppam jox na ma ay xalaat suuf saa ngi nii waaw. mën naa ko uutee ci suuf si jur yaa ngi nii mën naa ko uutee ci jur yi kon nag lépp loo xamante ne yàlla wàccee na ko fii ci suuf njëriñu nit ki la kon war nañu gëstu ba dem seeti ko dem uuti ko kon bu ñu déggee pasteur Waly Sarr dañuy jàpp ne wala boog pasteur daal dëgg la sàmm la ci biir jàng bi wante terewul day daan dooleem ngir yore njabootam waaw pasteur dafa am leneen lu am yéen ay kilifa diine ngeen yow yaa ngi jiite kuréel gi nga xam ne kuréel gu rëy la ci biir Sénégal ñu xam kaak ñàkk ko xam kuréel gu rëy la am ngeen ay jàngu ci fukki région yeeg ñeent waaw mbooloo mu takk macha allah nekk sa ginnaaw ngay kilifa diine fii ci Sénégal waa pasteur kenn du la dégg kenn du leen dégg yéen pasteurs yi politique baa ngi nii ñëpp a ngi ciy wax yu bëri mi ngi xew ci dëkk bi ñëpp a ngi ciy wax violence baa ngi nii Kër Massar bii nga dëkk daanaka ayu bés bu nekk ñu rey fi nit yu mel noonu yëpp mi ngi fi am ay yu bëri nit ñaa ngi kilifa diine yaa ngi ciy wax wante ñu mel ni yéen pasteurs yi duñu leen dégg mukk ngeen wax ci mbir yu mel noonu lu ko waral wax nga dëgg suñu baat xëy na nit ñi dégguñu ko waaye am na fu ñu koy waxee muy fan ndaxte bu ñu dajaloo ci biir église yi ñu ngi waxtaan ci suñu biir te lu ñu yàlla wax ñaan leen ñu ngi ci di ñaanal askan bi ñaanal njiit yi waaye yemuñu foofu rek njiit yi nekk fii Kër Massar damay sol samay dàll dem ci ñoom xam nañ la te su ma demee dinaa leen ñaanal ci seen kanam dinaa waxtaan ak ñoom kon nekkul rek ne ci biir église bi la ñuy ñaanee mu yem fa déedéet dañ fay ñaan waaye yàlla aussi dafa ne ñaanal leen ñi jiitu ndaxte ñoom bu ñu amulee jàmm yéen aussi du ngeen ko am. mooy kilifa yi nekk kilifa àdduna yi. waaw yàlla moo ñu sas boobu. war nañ leen di ñaanal saa su ne. mais duñ leen dégg ci politique bi. waa politique nag
xëy na te nit ñaa ngi ciy wax. pasteur wax nga kilifa yaa ngi ciy wax du ma lim kenn. wax nga dëgg. pasteur. ndax am nga koo parrainé. parrainé parrainage am na. parrainage am na. am na ki may déglu ki ma topp parce que man sama njëriñ mooy askan wi nekkul rek ne parrainé ma parrainé la il faut que ma déglu sa programme yow. ban programme nga am pour askan bi parce que tey jii église bi askan bi la. waaw ay citoyen fa nekk ay citoyen ñoo fa nekk yow citoyen nga. waaw kon nag li ma nàmm ci ñoom ma déglu ku ne programme bu mu am pour askan wi bu dee programme boobu gis naa ne yelloo na maanaa mën na dimbale askan wi mën naa wax ne kooku de xëy na bu ma ko joxee sama carte su yoree réew mi lim ci programme am yépp gis naa ne aussi bu ma seetee programme yàlla ci bible bi xaw na méngoo nit kooku danaa ko soutenir ci ñaan d'abord waaw di wax toujours bi may ñaan kanamu borom bi dimbalel kii ndax programme bi mu yor bu ko étaler nit ñi dinañ ci am da nga koy yóbbu ci kanamu yàlla mais da nga ko woteel itam wooteel ko mais daal doo wax fii kan la doo wax kan la non jaru ko boobu waaw nañ ko bàyyi ci biir xol rek waaw buñ ko bàyyi ci biir xol ndaxte comme soo demee voté ji doo jël ne diw laay vooteel da ngay dem jël kayit yu bari dem ci ruq comme ci ruq nag secret la nañ ko bàyyi ci secret bi rek mais xam naa ne ñaan bi moom mu ngi ci toujours waaw kon daal yow daal pasteur ak sa moroomi pasteur yi da ngeen jàppale nit da ngeen voteel nit da ngeen ñaanal nit wante doo leen ko fésal waaw pasteur dama ne sànq kilifa diine nga waaw te muy dëgg nga njabootee ñu bari ci Sénégal ñu dégg ne njiitu réew mi ak gouvernement bi ñi ngi jàppale këru diine yi lañ leen defal yéen bariwul ñu ngi gëstu ni ñëpp ñoom bu ñu bindee yónnee ñun itam dañuy bind yónnee xëy na yàlla moo laalagul seen xol pour ñu gëstu ñu gëstoo ñeneen ñi kon jotagu leen dara mënuñu wax ne jotuñu dara ndaxte aussi bu ñuy defal askan ñëpp fa ne ñëpp fa ne kon mbokk yi ñuy déglu waaw ma leeral tuuti rek li pasteur bi wax balaa may bàyyi mu wéy ci xalaatam jàpp nga ne bu gouvernement bi jógee ba defaral këru diine bu mu mënta doon rek yéen boole ngeen ci seen bopp te bëgg ngeen ci waaw ndaxte gouvernement amu sénégalais yi lay dimbalee sénégalais yi dëgg la kon nag am naat na xëy na dimbale na benn tarixa walla leneen yemul ci kenn nit rek amaat na keneen ku nekk ci jàngu bi sax dina ci bénéficier wu pas peut-être direct mën na nekk aussi indirect kon nag xam naa pour moom gouvernement bi jël jox église bi war na ko def parce que yoonam la ci askan bi lañ bokk su dee defagu ko xëy na xalaat bee yegg seegul ak laal xol bi moo yegg seegul yàlla laalagul xol bi walla xel me demagul foofu ba fees ne ñii kat xëy na dañuy naan néew nañu waaye war nañ leen a gëstu. xam naa mu néewu leen waaw néewuñu. jàngu bi moom Sénégal néewul xanaa kay. dañu xamul jàngu évangélique bi mais néewuñu. waaw xam-xam boobu pour ñu xam la ñu xam ñu. ñu ngi ci yoon bi. parce que actuellement ñu ngi gëstu yoo xamante ne. li ñuy posé. dinañ tax ba fépp fu ñu jaar
dinañ wax ne ah fii kat jàngu bee fi jaar. pasteur yow Macky Sall mës na la invité ci benn daje ba laaj la sa numéro de téléphone Macky Sall nag chef de l'État. waaw loolu nag ñu sant ko ci ndaxte président yu bari jaar nañ fi. waaw musuñu invité pasteur yi wante yow Macky Sall mës na la invité. waaw ba laaj la sax sa numéro de téléphone. wax nga dëgg. waaw wax nga dëgg. janoo nag lu mu jur. bon janoo naa ak moom toog nañu face à face waxtaan nañu aussi alors lu mu jur mooy sama diggante ak kilifa yi nekk fii Kër Massar parce que jege nañu actuellement ak fu ñu nekk actuellement muy maire bi ak même le préfet le sous-préfet des Niayes les commandants de brigade et autres ñëpp daal kilifa yi nekk fii Kër Massar gis naa ne moom xëy na daf leen jox ndigal moom ci boppam ba seen diggante ratax na léegi ratax na lool Pentecôte bii passé maire ñëw na fi préfet ñëw na fi commandant ñëw na fi autorité yi nekk Kër Massar service d'hygiène commandant service d'hygiène yëpp LG yi ñoom ñëpp fii lañ nekkoon. Pentecôte mbokk yi ñuy déglu dafa nekk bés boo xam ne jàng bi da ciy daje rawatina nag jàngu assemblée de Dieu ak yeneen jàngu ngir màggal bés boobu mu doon bés boo xam ne bésu màggal la nga ne autorité yi ñëwoon nañu te yaakaar nga ne loolu njiitu réew mi moo ko waral. ndaxte bi ñu bindee ba pare dañu ne il faut que ñu amal ñu CLD. ñoom ñëpp a fi ñëw daje ñu waxtaan suñu biir ku nekk ne mën naa leen dimbali ci lii ak lii même ministère de l'intérieur ay bâche am pagay la ñu andil fii keroog du ñun ñoo dem jëli ko ñoom ñoo ñu ko indil bu ñu paree ñu woo leen ne pare nañu ñoom aussi ñoo ñëw jël si ko. kon kay ñoom am na lu ñu leen di defal. ñu ngi commencé di def. kon kay pasteur ñu nangu ne kon am na lu ñu leen di defal. moo tax ma ne. xëy na. yëkkati dara ne am lii ñu bëri foog parce que dañu foog rek ne ndimbal xaalis la or que du loolu même toog ak nit ki waxtaan ak nit ki loolu ubbi na bët. pasteur waxtu bi moo ñuy dab li nga xam ne moom laa la bëgg a laaj balaa ñuy tëj waxtaan wi mooy lan mooy seen diggante yéen jàngu assemblée de Dieu wala boog pasteur seen diggante ak yeneen këru diine yi fi nekk fii Sénégal ndaxte Sénégal dañu gis ne këru diine yi dañuy demalante waaye yéen ndax yéen a ngi teg seen tànk foofu ndax yéen a ngi ci yoon boobu. Sénégal jàmm moo fi am te jàmm ji bëgg nañ jàmm jooju continuer law parce que bu ñu nekkee ci réew boobu am jàmm war nañ ko toppatoo moo tax ñun assemblée de Dieu bu xew-xew amee bu doon lu neex ak lu naqari parce que ñaar yi ñooy ànd et même bu ñu solulee suñu dàll dem mën nañu oo kilifa ga waxtaan ak moom ndokkeel ko walla bu dee lu diis la maanaam lu jëm ci gaañu dee mën nañu yóbbu suñu njaal loolu yëpp dañ koy def pour gis ne Sénégal ñoo ko bokk te lu ñu bokk maanaam tur wi rek leeral na lépp bokk ci nga bokk waaw boo ci bokkee war nga def li tax nga bokk kon nag loolu ñu ngi koy gëstu bien sûr de xam naa dina jëm kanam waaw pasteur Waly léegi ñu tëj suñu waxtaan wi wax nga fi lu bari lu am solo wax nga lan mooy pasteur wax nga taxawaayu pasteur wax nga itam li nga xam ne jëm na ci ni diggante ak ñi nga xam ne ñoom la fi yàlla teg ñu yore nguur gi yore dëkk bi wax nga itam seen diggante ak ñi nga xam ne ñoom ñooy nekk kilifa diine yeneen diine yi nekk ci Sénégal pasteur ñi ngi jëm ci lu am solo muy élection présidentielle février 2019 ñëpp a ngi ciy wax ngay kilifa diine lan ngay wax ci jongante yooyu nga xam ne ci mois de février 2019 lan ngay wax sénégalais yi lan nga ciy wax
lan moo ci sa xalaat. li ma ci mën a wax mooy na dal am mbir mi yàlla mooy tànn nit ñi confirmer walla nit ñi bu ñu tànnee yàlla confirmer un des deux li ma mën a ñaax sénégalais dal na ku nekk am dal te gis ne warta nekk doole dem voter lu leer la demal jëlal dugal ci ruq bi tànnal ki nga bëgg ñëw dugal dem ñibbi bu ñu limee ki ëppale moo gañe ñu tàccul ko mu jël réew mi ñaanal ko mu doxal li yoon wax loolu bu ñu ko defee ci suñu biir xol reyante gaañante xasante saagante loolu yépp ci am te loolu def ko jarul ay mbokk lañu ay doomu ndey doomu baay lañu kon nag am na loo xamante ne daf ko jarul nekk njiit neex na waaye sas la comme sas la nag képp ku ko bëgg toogal sa néeg xalaatal seet ne li ngay xëccoo nekkul rekk ni sa daraaja kese ngay ciy uut déedéet dafa mel ni li ma wax ci sàmm léegi kooku aussi pasteur la ko yàlla di ko liggéeyu pasteur lay yàlla di gis ci moom ab président pasteur président liggéeyu pasteur lay def ci njaboot yi kon war na aar war na sàmm kon nag ñun ñëpp waa Sénégal nañu seet ne bu bés ba jotee walla ci jongante yi kiy jóge fii dem fale réew mi yëpp dina yëngatu waaye même bu yëngatoo nañ ko safal rek nañ ko dund bañ a gaañ kenn bañ a def lu jaarul yoon mais ku woote nga mën a demal déglul boo mënee taccu bu paree demal sa kër toog bu waxtu voté jotee demal woote toog sa kër di xaar kan moo gañ. jërëjëf pasteur. defe naa buñ ko defee. jàmm dina am rek. kon ñu ngi lay gërëm di la sant pasteur ndaxte xam nañ ne jàngu bi day ñaan bu mbir yu mel noonu amee. bu ay jongante amee fii Sénégal mu jëm ci njiitum réew mi mu jëm ci député yi ñay toogal kuréel ga ca assemblée nationale ak yeneen. kon ñu ngi leen ciy sant bu baax pasteur nag dama bëgg gërëm mbokk yi ñu doon seetaan wala du ñu doon déglu wante ku nekk xam nañ ne li leen gën a yitteel mooy jàngal askan bi di leen ñaanal moo tax dama bëggoon yow pasteur yaa ngi bokk nag ci askanu séeréer dama bëggoon nga ñaanal askanu Sénégal ci làkk ba nga xam ne moom nga nàmp ñaanal leen ci ki nga xam ne mooy sa yaakaar mooy sunu yaakaar muy Yeesu Christ ndax mën nga ñu defal loolu pasteur nga ñaanal askanu Sénégal. waaw kon ñu ñaan pasteur. jërëjëf o yaalo xe roog maxey gidmang boxo tang tedanga boxo tango ndam yaamo ndam wo soom jegun tedanga wo soom jegun le mbaye o ndamof coodkino o leŋ ten taxu a qeeñ fop wena nannooxa to a ɗeeta maxey qica a qeeñ den ndax o ndamonge wo soom o jegin o yalkatil jërëjëf no barke fe andoona yee ten yipo kam saax le Sénégal jërëjëf ne gestu ooxoona a Sénégal to i mbaaga laye i mbaaga o yoɗ a qeeñ in yoɗ xa ñuxur in yoɗ xa ɓay in farna fa wo to ngidmong yaam ne refoona roog fe Sénégal to ka i mbug xaye no gonof gon no ɓeef Yeesu Krista Sénégal fop a andidee wo soom refu roog o mumucil o ɓeef Yeesu Krista soom na waxtu feek i ndefna in way ngeɗana Sénégal fop o eetu président ne o ciin jam ciin o ɗaay ciin o mbeq ndax kaaga ɓaatoox kam xeeñum te waago andid a waago ga to a waago ŋup o coox moofan ne moofoona te ref u Mbamadof wo farun took o yalkatil samte andid
sam président ne andide wo farun took o yaalo xe a tokale cooxanoona sam te ref a tokala andoona yee xana waag no roxondoox sam te ref ka andoona yee xana waag no o joƴnit saax le Sénégal bo fop a mbaag no ndaaw a mbaag no nga coow ana maya o pagkeero xe roog ndaa wona tanna yaam jege muk ka andoona yee a inooxa a gar no kiin to inooree wo ten taxu o pagkeero xe roog doole fe andoona yee ten o maada jega na wo inooru gon le andoona yee ten o maada saqu na wo inooru ten taxu o pagkeero xe maxey xeɗang ndax président ne a waago andide wo refo maad oxe no maad we bo xotaaxong we andoona yee den na njala fo ten ndax o ci'a den itam xa as axa inoorna na wo de mbaag no cooɗa xa asa xeen no gon Yesu Christa joka njal aussi no saax le fop fe andoona yee den na ndaka took lang ke Sénégal ndax o kiin o kiin a daaw jam a daaw barke no gon Yesu Christa xeɗanaam o pagkeero xe roog we andoona yee den ndefu we njirna a ndef kam hôpital ke we andoona yee den mbege kam prison ke we andoona fopee ka ndemoof sax no pin den to mbaagane a qoox den na waxtu feeke o yaalkatil letni o ɓayof to duqa den no gon le Yesu Christa we andoona yee o pagkeero xe we mbaaɗa to njegafulee ci den no gon Yesu Christa yaam le mbaa ye weta xa ton maax mbamir den to o leŋ waagee weg ku wetoona kiin waagee weg pagkeero xe roog xaƴtaaxong ɓasil ne xaƴtaaxong saax le xaƴtaaxong fop no gon Yesu Christa o ɓeef joka njal no fop ke andoona yee ten na fiyel to jangu fe o ɓeernitan teen o yalkatil we andoona yee den ndefu fop we na akatna falayof o cooxa den yiif welu cooxa den yiif la na ɓunna ndax de mbaago ndam a mbaago an a mbaago andid to a mbaago ñaaƴit ne bugtanoona kene fop no gonɗe Yesu Christa o ɓeef amen amen merci Jésus jërëjëf pasteur jërëjëf mbokk yi ñu ngi leen di sant di leen gërëm te di ñaan yal na yàlla sunu boroom wàccee xéewalam wàccee yiwam ak yërmandeem mu law ci biir Sénégal yépp ci turu Yesu Christ jërëjëf pasteur merci beaucoup pasteur jërëjëf jërëjëf